asalaamaaleykum bisimilah rek borom Touba Seydou Fara ñu ngi leen nuyu baax a baax di la ziar lu bare bari yaa ngi ànd ak Tayssir TV si journée xasida Jaalibatul Maraaxib Touba Darou Salam Ndande maam yow nag yaa jëriñ communication am di la wax boobu ba tey nag bu ñu jàpp bis ba léegi nan nga waajale bis bi si wàllum information yi maa ak doxalin bi dip boobu ba tey bu ñu jàpp bis xasida ñu lay laaj nan nga ko doxalee. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziare waa daar ji yëpp ziare waa Jaalibatul Maraaxib góor yàlla yi ak soxna yi mag ñeeg ndaw ñi di jiital nuyoo bi suñu jëriñ suñu Omar Ka ak suñu Amar Diagne ñaan suñu xalif général Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn biir ak suñu xalif Cheikh Abdou Salam Diène yàlla suñu borom yàggal leen fi loolu tànn biir man ñi nga xamante ni moom moo ñu jox turu daayira bi nii ñu ngi santaat bu baax a baax ci bés bi nii bés bi nag ba nga ko jàppee yàgg na ren gii nii mooy suñu 2e édition léegi ñun nag moom dañ ñoo boole woon ci wàllum communication daayira ji communication bi nag ñu ko bokkal bari na ndax bañ jàppee bés bi moom yaakaar naa ñun ci lañ takkoon suñu loxasaay dugg ci biir dëkk bi pour jàllale lépp loo xamante ni day jëm ci bés bi muy kuréel yi jàngkat yi fi war a jàng lépp gën nañ daan dem fi ñu war a dem yëpp pour jàllale bés bi kon dañuy santaan bu baax a baax a baax. waaw Seydou Fara ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di rafetlu kàddu yi baax a baax maam di la wax ne maam information moom ku gis tey ji ku dik si bis bi tey ji di nga xam ne maam jàll na mu war a jàllee macha allah waaw di leen jaajëfal bu baax a baax nag di leen masawu coono di xam ne maam lii nag yombul waaye Sëñ Tuubaa dina leen fayal boppam bu soobee Sëñ Tuubaa ñu ngi leen jaajëfal bu baax nag jërëjëf. Sëñ Daam Bey ñu ngi ziar bu baax a baax jëwriñu Ahlu Café ñu ngi ziar bu baax a baax yaa ànd ak Tayssir TV suñ gont xas da waaj daara Jaalibatul Maraaxib Touba Darou Salam Ndande laaj tey maam noo waajale bis bi maam ñoo dégg naa yaa yor wàllum berne yi koy xaar na la koy séntoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun waa daara ji maa ngi nuyu ziar bu baax di ziar Tayssir TV moom mi nga xamante ni moo waral lii lépp ñu koy ziar bu baax maanaam bis bi nag liñ ci gis moom wax dëgg yàlla tawfeex na lool ñu ngi ziar mboolem ku bokk ci daara Jaalibatul Maraaxib ñu ngi koy ziar bu baax di ziar suñ jëwriñ bi su ñëpp bi nag maanaam lépp loo xamante ne def nañ ko ci rek ak lépp loo xamante ne war na rek maanaam ki defal nañ ko ba lépp yem ñu ngi sant nag équipe bi ñu àndal mooy ngeen suñu Alaaj Touré ak Mame Mbaye Fall ak soxna yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di ziare Tayssir TV mii di ñaan yàlla na saa borom maanaam defal ko ay tànk yi jéego tànk yi tawféexe ci barki borom Touba suñu xëcc nag wax dëgg yàlla maanaam kawe na suñu njort ndax fi ñu ko séntu woon romb na foofu ba lépp li nga xamante ne maanaam moo jëm si wàllum café bi man leen ko teg sama loxo maa ngi sant nag waa daayira bi ndax nekk loo xamante ne ni maanaam dama ko fee dàq wala loo xamante ne ni maanaam dama ko gën a mën ñëpp ndax yaakaar naa maanaam commission bu nekk jox na la soo kii kon nañuy sant waa daayira bi di sant waa Jaalibatul Maraaxib di ziare ñi nga xamante ni maanaam ñoom lañ invité fii nii ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare ñi nga xamante ni maanaam ñëpp fi teew si di yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di ñaanal yàlla na Tayssir TV maanaam dem sa kanam a kanam kon dañuy wàcce foofu seen kàddu bu amee leneen lu ñu laajaat ñu ñaan ñu koy laaj. waaw jërëjëf sëñ Dame Bey maam ñu ngi rafetlu baax a baax ndax di sànq ba léegi ba ndike ba léegi maam ñu ngi gis berne benn dakku si soo ba tey yaa ngi teral gan ñi si lépp comme ni la ko waxee maam di la sant bu baax a baax di gis xam ne maam gis na taxawaay baax a baax maam ndax gan moom bu dikkee lam gis rek leen tale waaye moom képp koo xam ne maam dikk na si bis bi maam amul dara lu mu leen tale loolu rafet di la sant bu baax a baax di la jaajëfal bu baax a baax nag di la ñaan sëñ bi baalef baax a baax nga gën a taxawal sa liggéey barke borom Tuubaa jërëjëf صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا